والأدماء فوق كل رغبة بالمستعار كل من غبان محمد مثاله لم يأتي فيما مدى وأبدا لا يأتي ثبت أن ربنا لم يرد مثله فمثله لم يرد لو سيادة له البراء يوم ألست ولد الشفاء هو الأمين والرسول والولي وهو الحبيب والإمام والدليل برأه البديع من خير جمال وزاده القدوس عن خير كمال. ok ay parfum ay huile yu neex la ay senteur yu bon la pare ay parfum de marque la macha allah. lépp luñ fi jaay rek marque la. ba pare dafa mel ni aussi prix yi dafa adapté wu ci képp koo xam ni bëgg nga ci loo fi bëgg rek am na fi. bien sûr les prix sont très abordables. waaw prix yi moom luñ naan ñëpp ko mën a ak am nañ accès si prix yëpp. ñëpp ko mën a utiliser ñëpp ko mën a jënd. parce que prix moom cher c'est à partir de 500. macha allah jëm kaw lépp loo bëgg rek ci lu cherul yomb na te sakkan naw en plus sakkan naw dañ koy defal def bu am maanaa la. mais ku bëgg par exemple jaay parfum mun na ñëw fii jël di liggéey ak yéen. bien sûr mën na ñëw jël en gros dañuy def en gros dañuy jaay en gros. parfum yi moom méttiwul lépp loo fi bëgg rek à partir de 500 jëm kaw lépp loo ko bëggee rek. si dañuy jaay en gros. bu fekkee bii nii comme bii ñu mélangé nii nii. oui ñoo koy jaayee douzaine bi 36 000. ok. nga jaayee ko lu la neex. léegi mu ci jaay rek ci yéen parce que parfum yi ñoo jaay seen bopp. macha allah comprendre nga. macha ay allah huile parfum la. doo ci sonn doo ci wax ba sonn doo ci dox ba sonn. il suffit que nit ki gis ko rek xam marque bi da ko jënd. parce que soo xoolee lépp lu ñu naan fii ay marque la. yaa ko de parfum de marque la. oui escadage parfum de marque la. Coco Chanel xam nga Coco Chanel yaa ngi ko dégg. oui oui vraiment. Sauvage Dior tamit pareil donc xam nga parfum yi ñuy jaay donc ay parfum de marque la Tobacco Vanille Terre d'Hermès. La Vie Belle ay Musc Blanc lépp am na Décadence ay Chanel. comprendre nga ay poussière d'or parfum boobu daal am na fi. macha allah ok am na aussi sëriñ si. dañuy soxla sëriñ si. waaw dañuy soxla ay parfum yu neex parfois. bien sûr. waaw am ngeen ko. waaw parce que soo xoolee Ziki de Guerlain. waaw xam nga Ziki de Guerlain moom murid yëpp ko bëgg. te soo xoolee ni sëriñ bi moom la daan utiliser. macha allah mooy borom place bi Cheikh Khadim moom la daan utiliser. de ce fait Ziki de Guerlain am nañ fi ay oud. oud waaw. comme oud bouquet. oud bouquet waaw. oud Ispahan. waaw. am nañ fi ay musc. musc blanc. musc noir am na musc rouge. yooyu yëpp ay parfum yoo xamante ni la kilifa yi dañ koy faral di utiliser. macha allah macha allah. ay parfum yu kilifa yi bëgg trop la. souvent tàngaayu daara parfois am na ay déodorant parfum yu léger yoo xam ni day ànd ak tàngaay. dëgg la si. am na ay parfum yu léger yu ànd ak tàngaay bi. ok parce que soo xoolee daara ni mu tàngee. xam nga parfum fort arrangé wu. du coup am nañ fi ay muskutaara. muskutaara nag soo xoolee. la moo tax nit ñi gën ko xam. waaw maanaam ñu gën ko jagleel jigéen ñi sax. Soxna Khadija moo ko jagleel jigéen ñi. incha allah ndax jigéen ñi dañuy faral di wax naan jigéen du parfum affaire yooyu noonu. du coup muskutaara mu nekkoon parfum soo waxee ko genre jigéen ni muy sangoo set wala ni muy nekkee ci période. oui lii moo koy arrangé. ok su paree nag xet bi day métti affaire yooyu noonu. donc lii moo koy arrangé mooy muskutaara. macha allah dafa neex ci jigéen ba pare pour tes parties intimes fépp nga koy def. parce que amul danger. macha allah amul danger. muskutaara am nañ fi aussi musku fruité. ok am nañ ci musku oud. ok pour góor ñi la. am nañ fi aussi powder. am nañ fi grenade. am nañ fi ralus. am nañ fi pineapple. am nañ fi mangue. macha musku allah boo bëgg am na moo nekk moom lañ leen tegal nii ci peñe bi. gis nga xam nga. waaw tànn sa bu la neex la. lii mooy tànn sa bu la neex. macha allah ñu foofu nag daara dafa tàng. waaw yëpp ay déodorant la. waaw. comme Yara Mayar Shade ak Oudou ak Luxe de même que Watching xaw ma Watching bi. waaw boo demee parfois tàngaay la yëpp ay déw la. te déw moom dafa tàng ba ñu ne déw yu bari exposé nekk
d'accord. fii daal moom daal mooy place wax dëgg yàlla xeeñ lu neex tànn sa bu la neex maanaam xëy na neex biir daara force la bi ñu ñëwee ba léegi nag ñooy gis ni. waaw nit ñi lakk daara dañoo bëgg lu neex. waaw ndax dafay amul woon. xam nañ lu baax dañoo xam lu baax waaw. xam nañ lu baax waaw soqali sa dëkk moo ko gën. léegi nag lépp loo xamante ne am na extérieur ñoo ngi leen ko fii. maanaam bu njëkk da ngay gis nit ki jóge extérieur naan la man parcours bii laay xëy ñëw. 250 000 laa ko jëndee 150 000 laa ko jëndee. moom lañ leen defal ci moom lañ leen présenté ci yii nii comme ni ngeen ko gisee ay eau de parfum la. am nañ fi ay Lancôme. oui. Hypnotique Poison. des parfums de Dior. oui. des parfums de classe ce sont des parfums de marque. macha Dior. allah. comme légende. Escadage Bianco Latex Kayali Marshmallow parfum boo xalaat indi nañ leen ko lépp pour waa daara. macha allah doon léegi daal. daara. li ko wër jaratul ñu dem Dakar. jaratul dem Touba. aajootu ko léegi fii rek. aajootu ko parce que centre bi neex yëpp indi nañ leen ko. oh. te yemuñu foofu rek de. dañ leen indi ay diffuseurs. waaw. comme ni ko gisee indi nañ ay diffuseurs. demal ma ci collection privée yi waaw. 17 000 léegi am nañu 17 500 am nañu 12 500 mais waa daara bu ñëpp lañ bëgg. macha allah bu ñëwee ba léegi dañ ko wër ko xoolal lii moo ci des. ci collection privée yi ñëw. waaw ñu koy jaay normal. lii moo ci des. macha allah. macha allah daara dañoo bëgg lu baax. bëgg nañ lu baax xam nañ lu baax waa daara. macha allah. amuñu seen fayda parce que. macha allah. di ñëw ci place bi. di ñëw dalal suñu xel en fait. pour ñu wax ni que lu ñu def initiative bu rafet la. macha allah vraiment kontaan nañ trop. ñu góorgóorlu bu waaw baax. moo tax nag dañu ñëw ak waa daara. ndax bu ñu yóbbu lu baax. waaw. jeex na moom léegi maanaam pour wane ni affaire yi amul xaajal seen lépp ci lañ bokk. oui. yii ay parfum la ay huile la. yii aussi huile ay huile la. waaw. huile importé ni la mel. waaw. sans alcool kenn laal ko kenn raxu ko. comme ni mu ñëwee rek dérangé wu kenn ñi tamit noonu lañ ñëwee dérangé wu kenn. waaw ñu defal leen ko ci box yu yaa ngi gis nii. pour ko joxee cadeau anniversaire. di leen ko jaay ay prix abordable. ok. waaw macha allah dem box yi tamit dañ leen koy indil léegi ndax box yi souvent ci ay série nga koy gis. waaw waaw. ci ay série nga koy gis. si. nga naan nan laay def ba am ci nan laay def fa laa koy jëlee. ñu leen ko daara nag. waaw. moo ngi nii box yu rafet ànd ak ay fleurs comme ni nga ko gisee nii. gis nga oh là là oh macha allah. li classe kese la. waaw classe la bari na classe. li classe kese la. macha allah. macha allah. c'est. nga mujj foofu ñu indil leen ay brûleur. oui. brûleur bi nag da ngay def sa huile def sa ndox comme yii rek comme diffuseur rek. noonu la mais juste xam nga moom coupe bi moo gën a nice dafa rafet. waaw da ngay def sa ndox def sa huile taal bougie bi rek muy diffuser. après dinañu wan dinañ def démonstration yi. waaw nga mën koo kii. waaw. mais inauguration bi kañ la. inauguration bi incha allah daañu bàyyi nag mu wax ci. na fi inauguration bi incha allah. kañ la. waaye immigration bi suba la incha allah. waaw. à partir de 17h. waaw. di si woo ñëpp. di leen wax ne boutique bi seen boutique la. seen rakk yi ñoo fi nekk di jaay. di daan seen doole. waaw. xam nga di leen wax ne ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp bàyyi ñu xale mag ndaw. si ko dina ko animé dina neex. dina jéegi. kan mooy parrain bi ak marraine bi. parrain bi mu nekk El Sall. waaw El Malick Sall. waaw. ak Omar Ba commerçant. waaw. El Malick Sall moom xam nañ ko ci wàllu góorgóorlu ak liggéey. dëgg la. mooy borom station yu mag yi nekk waaw fii ci Daara Djolof. maa ngi ko marraine nag benn beauté Adja benn beauté. waaw nga xamante ni mooy borom coiffure yu neex yu rafet yi ci fii ci Daara Djolof. waaw ñoom ñaar daal laa jag ñoom ñett laa dajale bi xaw ma jag. jagleel bés bi. bés bi. macha allah. waaw yow dëkk bi yëngu ci inauguration bi incha allah. bi. suba 17h bu ko kenn wutee. macha allah fii mooy Cheikhul Khadim parfumerie. macha allah gis nga gars yi fii daal neex rek man dama dugg te mënatuma génn ndax xet yi dafa neex fii ku dugg doo génn loolooy dëgg
macha allah mi ngi nii daara léegi am na boutique parfum boo xam ni macha allah jarutul dem fenn loo soxla ci parfum xeet yëpp a ngi fi macha allah lii vraiment am na solo te neex na gis nga xale yi ñu ngi mel ni ñu nekk ci laboratoire di mélanger di créer xoolal lii rek xoolal ñu ngi mel ni ñu nekk ci laboratoire rek gis nga leen ñu ngi koy lijjantee macha allah. en tout cas képp ko daal ku bëgg a léegi jënd parfum boo ñëwee rek sur la route de Linguère ci wetu gendarmerie bi rek macha allah foofu la magasin bi nekk macha allah di leen jaajëfal ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñu ngi koy def daara bu leen demati fenn parfum daal mi ngi fi léegi loo ci soxla nag laa loo ci soxla Cheikhul Khadim parfumerie moo ko yor yàlla xam na ko. برأه البديع بالخير جمال